asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di gërëm di leen sant ci déglu bi di leen jërëjëfal ci waxtu yi nga xam ne bëgg nañ koo amaat ci suñu teewaay borom maa ngi leen di sant ci déglu bi comme ni ma leen ko waxee ci émission bi passé gis nañu Marie nu mu jógee kër Elisabeth tey nag dinañu gis ci mbind mu Luk 2 ba juróom-ñett dinañu gis lan lañu bind bi di wax ci aaya yooyu. Gis nañ ne Marie bu mu jógee ci Elisabeth ñëw ci mbind bi nee nañu gouverneur bu fa nekkoon dafa daal di digle ne kenn ku ne nga dellu ci sa dëkku cosaan mooy fi nga bawoo. Joseph nag mu ngi bawoon ci dëkk bu ñuy naan Bethléem foofu moo nekkoon cosaanam ci bandum David. dañoo daal di dem pour bind bi léegi bu ñu demee ci bind bi nee nañu waxtu bu Marie waree am doom mu daal di egg mais foofu dafa feesoon ak ay mbooloo dafa xatoon ba Marie amuñu woon fu ñuy nekk ñoom. ci noonu Marie ak jëkkëram Joseph ñu dem ci gëtt nag yi fu ñuy denc jur yi nga xam ne lépp a nga fa du mbaam du fas lépp foo lañ nekk jur yëpp fa lañ nekk. foofu la Marie wasinee doom ji nga xam ne mooy suñu musalkat bi mooy Insa. noonu malaaka yi daal di wàccaat fekk ay sàmmkat ñu wax leen ne ci bandum David dëkk bu ñuy naan Bethléem ab musalkat juddu na fa dem leen te màggal ko. bu malaaka yi di wàññeeku ñu commencé di màggal yàlla noonu sàmmkat yi waxtaan ci seen biir ne malaaka yi ñu wax xibaar bi ñu ngi màggal yàlla ñu nit nañu dem gis luñ ñu wax ndax ñu mën a màggal suñu yàlla. ci noonu la malaaka yi demee fekk xale bi comme malaaka yi ni ñu leen ko waxee woon ci gëtt nag yi. ñu wax lan lañ leen malaaka yi wax sàmmkat yi ñoo doon nettali dëkkandoo yi ak ñu fa dëkk lan la yàlla wax ci xale bi juddu. mais li ma bëgg ñu jukkee fi mooy jikko Marie bu malaaka yi di wax bu sàmmkat yi di wax lu leen malaaka yi wax Marie newul dégg la de yàlla li la ma waxoon wala malaaka yi nii lañ ma waxoon mais Marie dafa xam lu mu xam denc ko mu doon secret ci biiram da koo denc. lii daf ñuy woon tamit ne yàlla bëgg na tamit ñuy nekk jigéen ñi nga xam ne dinañu am bàmmeel biir dinañu dekk jigéen ñi nga xam ne duñu suñu bépp tolof tolof ak suñu bépp secret la ñuy génnee ci biti mais nañu doon jigéen ñi nga xam ne dinañu bugg di denc li nga xam ne yàlla daf ñu ko jox te mu doon lu am solo dañ ko war di denc. gis nañ fi Marie naka la dencee wax yi nga xam ne looy la ko malaaka yi waxoon malgré yàlla lalaat na ay sàmmkat ñu ñëw wax waa dëkk bi ban doom moo juddu te mu juddu ci gëtt yi mais Marie ngaangul jémmiñam pour ne leen man lii la ma yàlla wax ci doom ji lu tax may dem ci gëtt nag yi di fa jur ki nga xam ne moo war a nekk musalkat Israël moo war a nekk kii musal xeet yi yëpp déedéet mais moom dafa suufee lu wàcc malgré ku muy jur dégg la moo ëpp ci lépp am na xam-xam nit ku màgg la musalkat la mais comme dëkkuwaay bi dafa fees mu dem ci gëtt nag yi rek wasin doomam daal di ko lëmës teg ko ci lekkukaay jur yi fa la ko tëddal fa la ko malaaka yi fekk comme nu ko fa la ko sàmmkat yi fekk comme nu ko malaaka yi waxee woon sàmmkat yi. vraiment bind bi suñu ko jàngatee man dama dee bég ci jikkoy Marie mi nga xam ne dégg la dafa wàcc ci bépp côté teewul dëgëralul yaramam ci bépp lu ko yàlla wax mais bépp suufeelu moom da koo suufeelu ak jëkkëram mi nga xam ne mooy Joseph. maa ngi leen di gërëm ci déglu bi di leen sant te di ñaanit borom bi yàlla mi nga xam ne moom moo jëfandikoo Marie ci suufeelu ci wàcc ba mu egg fu mu egg nii yéen mi may déglu ak man ci sama bopp nañu yàlla may xol googu nga xam ne dañuy bëgg di suufeelu te di def li nga xam ne day màggal suñu borom. maa ngi leen di gërëm di leen sant ci déglu bi wasalaam ba beneen émission bi di ñëw amen.